waaw man nag sama gis-gis ci li xew fële ca DGE concernant le mandataire de Ousmane Sonko Ayib Daffé je pense que mën nañ ko kenn mënu ko qualifier en fait doo xam banditisme juridique la doo xam lu mu doon parce que aussi état bi il faut mu wax Sénégal lu mu bëgg a def lan la bëgg exactement nous sommes dans un état de droit wala jungle lañ nekk wala dictature wala lan la parce que aussi lii il faut bu fekkee démocrate yi dugguñu nit ñi taxaw fa ñu Macky Sall la jëmee président Macky Sall ak état o loolu kenn xamul lu mu doon ñoo def loolu ñoom ña ngay mettre seen bopp en danger parce que ñoom dañoo nekk ay fonctionnaire nag bu mënul bañ a exécuter décision de justice parce que loolu moo ko fi teg dafa prêter serment bu fekkee ne nag léegi bu fekkee ab ministre moo taxaw ni ko bul def nangam justice jox ko décision mënu ko def loolu lu grave loo xam ne amul fi mu ñëw parce que Macky Sall bu président Macky Sall ak ñi mu àndal bu ñu imposer nii décision de justice bi duñ ko exécuter comme ni ko agent judiciaire de l'État waxee woon ba fexe ba loolu jàll Sénégal warut ñoo nangu ñu tëj kenn kaso warut ñoo nangu Macky Sall ak lu mën a xew warut ko nangu parce que ñenn ci kaso ba ñëpp ay décision de justice moo leen fa téye li ñuy appliquer nit ñun ñii ñëpp li ñuy appliquer ay décision de justice la léegi juge ñu nangam nañ ko ngeen ko bërki dem boo jaay dañoo dem ci juge bi DGE ba ñuy joxe parrainage DGE ñu du ko joxe ñu dem ci juge des référés Abdoulaye Ndiaye mu daan ni moom li DGE wax loolu lay ànd kenn du jox Ousmane Sonko fii de parrainage parce que dañ ko raje ñu wéyal ko ñu ne d'accord ñun lañ dem ci tribunal ñun li nga xam ne moom ngeen waxoon am na jaarul yoon état du Sénégal daanu nga état du Sénégal bu gagné woon loolu da koy appliquer Ousmane Sonko mais léegi il faut état du Sénégal mu ànd ak sérénité léegi lii magistrat yi ak juge ñoo war a jël seen responsabilité parce que ñoom bu fekkee bu ñu génnee décision de justice bu arrangé état bi nañ koy wéyal bu dee lu arrangé wul état bi du ma ko def léegi justice dafa defi dara nañ bàyyi président Macky Sall ak ñi mu àndal ñu nekk des juges nekk parti def leen neex mais état bi jël justice bi jël décision boo xam ne arrangé état bi lànk lii union des magistrats ñoo war a jóg taxaw parce que état de droit dafa am ay normes un état de droit c'est un état soumis au droit loolu moom la ñuy wax état de droit léegi nag loolu bu amatul kenn xamatul luy xew parce que il faut bu fekkee la xew di mooy Ayib dafa dem ginnaaw bi mu jotee décision de justice bi dem pour jëli li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage ginnaaw bi nga xam ne DGE dañ ko ni dañ laa génn ci fi dañoo génne sa candidat ci biir liste yi ndaxte moom amul maanaam dañ ko raje ci fiche bi moom muy dañ maa raje mu ànd ak huissier mu constaté ko mu dem devant le tribunal def requête ci tribunal am état bi jël ay avocat ñëw taxaw ci tribunal plaider def mémoire am ñooy plaider def seen mémoire juge bi tranché jox ñi dëgg ni état bi yow yaa def erreur ni nga ko rajee du yoon dugalaat ko ci liste yi génne décision bi jox ko préfet bu Ziguinchor ñu notifié ko daaw huissier bi ñëw de justice bi ñëw di ko notifié DG ni ko du ma la recevoir parce que parewul pour exécuter décision de justice bi nga xam ne juge moo ko génne léegi mais loolu bu fekkee di banditisme juridique lan la tudd parce que état bi mënul Moussa Ka matière ba lii du ko exécuter loolu ça c'est impossible wala boog dafa war a génn ñi nekk ci kaso bi ñëpp parce que il faut mu xam ni képp ku ne ci kaso bi décision de justice moo la fa téye Ousmane Sonko fee mu nekk juge mooy jël dogal nekk sous mandat de dépôt li Ousmane Sonko lépp li ñuy teg ci kawam lépp la ñoo wax ni justice moo ko dogal état bi président Macky Sall bu ñu def déclaration li mu waxoon mooy dina wéyale toutes les décisions de justice dina fexe ba ñu doxal ko moom ñu jël décision de justice boo xam ni concerné wu ko maanaam dafa jàpp ni moom ci kawam lañ koy teg mu ànd ak administration ni duñ ko exécuter loolu c'est tellement grave li gën a grave nag mooy fonctionnaire yi nga xam ne ñoo nekk DG ñoom nga xam ni ñoom la leen fa bàyyi mooy exécuter li nga xam ne moom mooy yoon ñu indi leen ordonnance de justice ordonnance mooy ndigal loo xam ne juge moo ko joxe ni lii nañ ko exécuter nañ def nangam ñu dëkk ñun non seulement duñu recevoir ki nga xam ne moo fa ñëw mais duñu recevoir kenn waaye duñu jël ordonnance bi mais maanaam ña koy def sax ñoom ñi ngi bu fekkee ci état de droit lañ nekk manifestement illégal fonctionnaire du ko exécuter bu la ministre ne kii décision de justice bu ko exécuter da nga ko wax mais li ma koy exécuter parce que yoon moo ko wax moom ministre fi mu toog ba mën a toog nekk ministre di lekk suñu xaalis di dëkk ci suñuy kër dawal suñuy oto yoon moo ko fa teg
kon état de droit c'est un état soumis au droit mais dafa mel ne réew mi bu dee Ousmane Sonko la concerné am na mbokk mu koy wax droit wu boppam la am code pénal lu boppam lañ koy wutal ak code procédure pénale lu boppam maanaam lu ko concerné amul kenn du ko appliquer loi wu réew mi parce que yow loo xañ Ousmane Sonko xañ lépp loo koy def fexeel ba nga légaliser ko teg ko ci yoon mais yow mën ngay dem tribunal ñu koy condamné ngay jàpp di tëj ñu koy condamné ngay bloqué ay comptam di tëj di xëcc di jàpp di dóor di jàpp ay nitam di tëj te moom bu demee tribunal bu la tribunal condamné nga ne doo ko doxal parce que fenn nga ko teg mooy yaayor état bi yaayor policier yi yaayor gendarmerie te loolu leen digal ñu def ko lii xew ci réew mi ak lii président Macky Sall bëgg a doxal ci akaawu Ousmane Sonko bi banditisme juridique la tudd moom kenn xamul lu mu tudd parce que bu fekkee yow justice bu doxal bu nee nangam nañ ko doxal nga opposé wu ci parce que lii bu jàllee c'est fini parce que lii mënul état bi il faut mu xam ne lii il a l'obligation mu def ko ak lu muy mën a def même bu dee dem cour suprême après ñu fexe foofu ba cour suprême annulé ko nañ ko légaliser cour suprême nañ jël seen responsable bu ñu ko dee annulé ñu annulé ko ak ñoom ñoo xam seen affaire la mais boobaa ñu ne ah légal la kat cour suprême moo ko annulé mais li juge bi xasa dogal dañ koy appliquer parce que bis bu nekk bu juge bi dogal leen neex état bi da koy appliquer te président Macky Sall moo waxoon ni dina veiller ba lépp loo xam ne décision de justice la ñu appliquer ko loolu nag bu fekkee loolu la wax décision de justice xanaa waxul woon décision de justice bu ma arrangé Sénégalais yëpp ñu ngi en danger parce que lu tax mooy ñun ñëpp c'est ay justiciable lañ bu fekkee ne lépp lu justice dogal bu arrangé lu état bi di ko def mais ñun suñu dund mi ngi en danger lii nag dama jàpp ni kuréel yi wax ni ay droits de l'homme la ñu ay ñëpp lañ ñuy féete ak état bi même commission des droits de l'homme bi nga xam ne état bee ko moom nommé fa nit kooku dafa war a taxaw dénoncer lii ni état bi da nga ko war a appliquer waaw parce que nag nekkuñu ci jungle état de droit yi nekk ñëpp a yem ci état bi bu fekkee ni sax ci théorie la ñu doxal ko ci théorie bu dee dans la pratique am na ñoom wax mais justice jël dogal ab mburu woon loolu sax ab citoyen ñëw dugg DG am fa droit dañ ko war a laaj ñoo fi wut mu nangam laa fi wut ñu xool ba xam loola ñu seen liggéey wala du seen liggéey waaye doo fa dugg du recevoir kenn tey ak mais loolu mais li ñuy doxal nii kenn xamatul yoon la kenn xamatul lu mu doon kenn xamatul yoon lépp loolu teg ko ci yoon mais moom kenn moomul dëkk bi 17 millions de Sénégalais ñëpp a fi yem yor nguur wala responsable taxul nga moom dëkk bi parce que man du ma xamul lii kenn mënta xam lu muy nuru mais état bi il a l'obligation mu wéyal ko parce que barki dem président Macky Sall dafa jël décret dissoudre Pastef ba mu ko defee ci changé la ci saa la xëy dem wéyal décision bi fépp fu permanence su Pastef nekkoon mu tëj ko fépp fu mu nekk Sénégal mu tëj ko